liggéey xale koy def ndeysaan waaw waaw ci làmb nga ne waaw waaw waaye kenn du Momo Ngom ak xale yi mu àndal déggal déggal nga ne man bu làmb tolloo fii damay am yéegu dem tekk sër nger bëre fu ma toll nii sama yaram tàng na Fodé utal leen ma sër dama bëgg a bëre sama yaram a tàng instant bii sa yaram tàngee ba tax nga dugg ci bëri gis nga ki ñuy def waa ji démb yéen ba ci kaw da ko nuyul say mbokk déedéet mu ne ko kaay nga laal suuf loolu la la booyee di def déggal nga ne ma maye groupe li muy wax ni bu neexee ba tax nga ngem walaay noonu baaxul noonu mu gëm la muy def mais noonu baaxul ndeysaan lu waay doonu mu dëggal lu waay doonu mu mi ngi mel ni waajuram demul mi ngi mel ni waajuram demul ba pare tey ñu def rendre hommage Babou Ngom lu rafet image bi dafa am solo non dafa rafet ndeysaan et li Momo Ngom def exemple la lii exemple la man benn conseil laay conseil xale yi et mooy ki nga xam ne nag sa waajur doon nan sàngara wala muy sàcc loolu baaxul bul ko jël waaye bu sa waajur nekkee ci réew bi def lu baax da ngay fex nga jaas ay tànkam waay utal ma sër utal ma sër utal ma sër tëggkat yi sax dañuy jaay parfois ndeysaan tëggkat bi dañu mel ni ay mbër parfois utal leen ma sër nen day gëm utal leen ma sër matu mooy doon sëriñ bi matu utal leen ma sër sama yaram tàng na xale ndeysaan ndeysaan ambiance baa ngi noonu xale yi seen yaram tàng na fu mu toll nii waaw déedéet ndeysaan lan moo xew noonu lan moo xew noonu est-ce que Fodé bala Ama Sène ñëw na ñu ne Ama Sène xale yi ane Ama Sène waaye Ama Sène na ngi noonu ndeysaan sëdu Samba Xoyaan bi doomu Pikine baa ngi noonu Ama Sène a ngi noonu ndeysaan Ama Sène a ngi noonu sëdu Samba Xoyaan bi ndeysaan xale Pikine la doomu mbaaw la kooku muy Ama Sène ñëw na ci li mu miin Ama Sène ñëw na ci li mu xam ndax fii la tàmbalee Ama Sène a ngi doon ànd ak Cheikh Niang
et gannaaw ba mu defee li nga xam ne moom mooy signature rek lii moom ma ko defal ndax fii laa tàmbalee loolu nag moo waral mu ñëw fi nga xam ne ni moom mooy drapeau Eumeu Sène a ngi noonu Eumeu Sène a ngi noonu ndeysaan yàgg nañ ko gis ci bésu mel nii waaye tey nag dafa yem waaye xam naa ne bu yemuloon ak signature et lépp lu mu jàpp daf koy waaye ci le 3 août ci diggante Eumeu Sène ak Franc ci kaw dafay yéeg ci kaw président Malick Ngom recevoir ko ministre Khady Gaye Dieng baana waaw waaw waaye kontaan nañ ci bu baax dañuy topp suñu ay live yi ñu tàmmu Kewel Info ñu leen di bëgg bu baax a baax a baax ñu leen di ci tàmmu ngeen tàmmu Kewel Info ci ànd bi ngeen ànd ak Kewel Info et lépp loo xam ne ni ay direct Kewel Info la yéen a ngi ci biir maa ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax waaye mbokk yi tàmmu seen Lutte TV kenn amul seen fay et gis nañu ànd bi ngeen ànd ak ñun waaye maa ngi jaajëfal équipe bi yëpp nag xale yi Kewel Info ak xale yi nga xam ñoo nekk seen Lutte TV liggéey bi ngeen di liggéey ci làmb njabootu làmb yëpp apprécié nañu liggéey xale koy def ndeysaan te ay xale lañu dañuy liggéey lu bari waaye tuuti la ñuy wax ndeysaan cey loolu waaye ani Eumeu Sène ani Eumeu Sène wan leen ma Eumeu Sène booy dafa wàcc leen day jël Eumeu Sène ndeysaan ambiance baa ngi noonu xale yaa ngi noonu ndeysaan public baa ngi noonu waaye tey nag public war ma tribune bi tribune baa ngi noonu
xale yaa ngi noonu xale tey wuy si nañu ndeysaan ndeysaan biir géew bi ñu ngi li nga xam moom mooy 3e place ci diggante Fatick ak Diourbel ñu ngi présenté 3e place bi par équipe ci diggante Fatick ak Diourbel